صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. di tàmbali nuyoo bi jëm ci xalifatu am Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na ko sama borom dolli wér dafa ko kattan boo ko sàkk ak sagu ak sutura ba mottali yéenam ci lislaam rawatina kër Xaadimal Mustafa mbokk yi ñu bokk seq muy daayira bi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni taxaw ci ñaari tànk jokk bokk liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu yi moo nu tax a jóg ñëwoon tey seet sunu baay Assane Mboup moom mi nga xam ne moo fi toogal tey sunu maam Massamba Mboup ñu ko ñaanal sunu borom yàggal taxawaayam wéral ay cëram ndax tey jile moo mag ci li nga xam ne tey jile mooy jeexitalu Abdou Marema ak Fatou Bay kon bu nu tàmbalee ci moom jaar nañu ci bunt bi te ku jaar ci bunt doo réer loolu yi moo tax ñu jaar ci moom wax tey ji li nga xam ne moo nu yëkkati mu di daayira bi nga xam ne moom lañu séq ndax sunu maam ya kat wàccoon na ñun taxawaay bi waroon taxaw ci bokk gi fa tabaarakallaahu matal nañ ko taxawaay bi ñu waroon taxaw kër Seexul Xadiim it kasaalika na ko noonu taxaw nañ taxawaay bu rafet kon tey ji ba yegsee ci ñun daayira bi mel na lu sooxe ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ca bopp ba te Alaaji ci nekk jëwriñ ji ak Alaaji Mam Balla war na noo dëgëraatal laxasaay jëm ci bopp kër yi nga xam ne mooy sunu këri maam ya kon loolu ci la ñu nekk ngir li nu fi dese te ñu war fee taxaw fii àdduna mooy taxaw rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu gis ne daayira bi ñu ko taxawee léegi ëpp na fukki at ak juróom naa am na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax waaye nag lu bari def ci des ndax ni ñu toll ci fa tabaarakallaahu ci sunu kër maam yi ni ñu toll tey jii sëñ yi toll ci am na loo xam ne buñ ci àndoon ak pësteef bu ñu yëkkatee luñ bëgg dañ ko am waaye buñ demee ba waxtu yi nga xam ne ci lañ daan siyaare ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Mountakha jot ci fële ci Porokhane balaa ñoo dajale lañ fay yóbbu du bari du sotti ñi nekk ci bopp daayira bi ñooy mujj def ay sacrifice pour motti loolu ngir ñu mën a siyaare sëñ bi te nag yoonu murid moom amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am waaye bu nu seetloo at yi ñu génn yëpp lu war tal juróomi at jàpp fukki at 1 million rek la yóbbu si mu taxa 1 million rek képp te nag war na noo weesu foofu gannaaw ana amul tànk gannaaw tànk kanam la am 1 million yi ñuy joxe war nañoo am pëste ku toll tey jii ñuy wax ne ñu ci 2 millions ak 3 millions ndax lu ñu fi am rek sëñ bi la kon nag war na noo gore jàpp li ñu am yëkkati ko liggéey ci Sëriñ Tuubaa boo liggéey ñu daja pa te bay yàlla loolu moo waral tey ji ñu ñëw fii tey bu ñu fi jógee nag danañu dem ci fàttali ci loolu nga xam ne mooy yeneen kër yi incha allah ndax rek bëgg rek bokk gi damaa teg pa seef ci liggéey bi nga xam ne moom la na suñu borom teg tey suñu loxo te it looloo nu fi desee looloo nu war bu ñu ci nekkee looloo nu war buñ ci nekkul it looloo nu war kon noo ngi wàcc foofu kàddu yi di jox sama baay Assane moo sànni ci ay kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. bismillahi mina seytaani rajim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal di sant sëñ Touba di sant sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides li ngeen dox day tànku yi rafet la ndaxte loolu ñun ñi nga xam ne ñoo
ñoo nekk ci kaw balancé ko foofu ñu nekk ci kaw nekk ci kanam ñoo waroon a jël xalaat bi sax yëkkati ko jox leen ko ñu doxal ko waaye seen ngeen lii lu war a am la ngeen dajale yëkkatiku jóge fu sori dox kilomètres yu bari dikk taxawe ko doxe ko joxe ko ci kii ñun nag li nga xam ne li moom lañ ci wax ñi nga xam ne ñoom la xam ne ñun ñëpp maay seen kilifa lii nga xam ne nii Mame Balla ak Doudou Camara Alaaji Cuun yëkkati nañ ko fi wax ko fi nañ ci def si bu baax a baax a baax te suñ fi jógee ñu wax ko ñi nga xam ne ñëpp xale yi bokk ci ñu te nekk ci bitim réew ñoom itam ñu fas ci seen jom di xam ne ñoo ko bokk mënuñu koo séddoo kon ñoom ñëpp nañ ci def seen fulla def ci seen fayda ba loolu xam ne bi wax nañ ko suñ fi waxtu bu ñu demee ci sëñ Muntaxa am lim bu doy boo xam ne bi moom lañ fa yóbbu di ko fa def insha allah su ngeen defee nag defaraat kii bureau bi jiital ñi ngeen war a jiital ndaw yi ngeen jiital ñu jotale ko ñi ci seen gannaaw ñoom ñëpp ñu taxaw ko suñ fa jógee bala ñuy def dañuy woote réunion lii ngeen fi joxe wax ñu joxe leen ko wax leen ko taxawaale def Pastef kenn ku nekk ñu seet la nga xam ne lii moom lay yelloo ci moom war koo joxe ñu joxe ko parce que soo nee safar yu kenn leen waaye def rek baax na dañ koy sobantal day daal di defe ne kii la waaye kenn ku nekk nañ la wax li nga xam ne lii kenn ku nekk moom nga war a joxe ba xam ne suñ ko joxee mu nekkul lim boo xam ne bii kii la noonu daal laa ko xalaate bu jógee yéen daal ñun ñi nekk fii daal dañ ko dajale waxtaan ko fii dem ci kër Alaaji Mbay boobu ñëw fi waxtaane ko fa moom itam mu soññ ay doomam loolu daal laa ci xam te leen sant bu baax a baax a baax da ngeen def lu rafet la di leen jégalu it baax it ci coono yi ak distance bi waaye coono yi aw yiw rek lay jur tey ak ëllëg kon ñu ngi leen di sant di leen kii bu di soobee yàlla daal fii danañ tokkuwaat ndaxte li ñuy wax ñàkk a xam moo waral lenn li waaye soo xamee lii xam li ci war te ñu def ko te am nañ ko fu nekk ñëpp di ko def soo demee siyaare sëñ Muntaxa kenn ku nekk soo yëkkatee rek la muy yëkkati di ko joxe da ngay gis mu mat sëkk kon nag buñ ci des gannaaw di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen di dugg ci yoonu jàmm di delloo ak jàmm dikk ak jàmm insha allah jërë ngeen jëf. def ko fa nga ko war a defee jëf ma ngay rafetee nga def ko fa nga ko war a defee kon tabarkàlla dégg nañu kàddu yi mbuub yal na yàlla fekk fan wi te wéral cër yi kilifa lii rek lay jëriñ soññaat njaboot gi jëm ci lu baax te fi nu teg sunu tànk nag yaakaar naa ne mooy tànk yi indi mucc àdduna ak alaxira sunu baay garas nag moom moo fi toogal sunu baay Ibra Faati sunu maam Ibra Faati dafa nekk sax ci xat-xat ndax am na ko yàlla boole loon ci wàllu àdduna dafa jiitu mi ngi nii sax war a dem Thiès moo tax mu jaar fii ndax dañoo waroon dem ba këram moo tax mu jaar fii ndax fi yoon fii la nekk ngir man ñoo mën a waxtaan ñu balaa moo dem moo ngi koy jaal ko fi bàyyi ko te di soxna aji Daba Mbay nekkoon na fii ci kër gi di fi liggéeyal boromam di ko liggéeyal moo wàcc liggéey fële ca Thiès noo ngi dellu di ko jaal njaboot gi yëpp di ñaan sunu borom fa mu leen féete woon yàlla na ko fa yàlla féete yàlla na fa yàlla féete ci barke borom Touba ñuy wax rek ne jawriñ ji nga xam ne moom la ñu jàpp fii ci sunu kër maam sunu kër papa Assane def nañ ko muy Baye Balla Mbuub Baye Balla moo fi toogal tey jile mooy nekk jawriñu kër gi ci sunu kër Baye Assane Mbuub. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal suñu Muntaxa suñu borom guddal faram te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa di nuyu suñu waajur wi nga xam ne moom lañu fekk ci barab bi ak suñu mag yu baax yi ñëwoon ci barab bi ñëwoon seet si ci wàllu daayira bi nga xam ne mooy Matlabul Fawzayni di wax nag moom yoon wi moom nii la rek ndax mbir moo gis rek boo bëggee mu dem jëm ca kanam da nga koy jaarale fa nga ko war a jaarale
ña war a yëg ko ña war a xam ko bu ko defee mooy waral lañ ci bëgg ñu am ko ndax lu mel nii lu jaad la woon ngir mu am ndax boo leen xoolee am na ci ziar boo xam ne année boo xam ne dem naa ci ñu ziare ji Sëñ Muntaxa fële ca Touba biñ ñëwee di indi àddiyee ji bi ngeen duggee ba di ko joxe dafa laaj ci ne ana Assane ñoo ko Assane ci biti mu ne na ñëw ba pare mu soog a nangu àddiyee ji kon kooku wan nañu aw yoon te yoon wi noonu rek la war a demee li ngeen ci bëgg nag mooy ginnaaw bi ñu ko jaaree fañ ko war a jaar lañ ci bëgg am naa ci yaakaar mën nañ ko am ndax daaw rek maa ngi ciy wax ak El Hadj ci lu mel nii ndax dañuy dem bay ziar rek ci lañ koy soog a yëg ngeen ci laa ne El Hadj ne ko nag d'accord auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal suñu Muntaxa Bachir suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggal liggéeyal suñu Tuubaa bi ci barke Cheikhul Khadim di nuyu suñu waajuru tedd yi ñi nga xam ne moom lañ fekk si fii kàddu yi sax mën naa ñàkk waaye nag dañoo am digal wax rek tam faaw ñu jëfe ko di wax ne nag yoon wi moom nii la rek ndax mbir moom boo ci dog jëmal ci da nga koy jaar fa nga ko war a jaare te nii rek la te yaakaar naa ne suñu borom mën na cee def ak rafet njort ba liñ ci bëggoon ñu am ko ginnaaw bi nga xam ne suñu mag yu taax yi ñëwoon nañ fi seet si sama baay bi ci li jëm ci daayira Matlabul Fawzayni ngir taxaw ko ak ñoŋal ko ba na mu war a doxee mu doxee ko ndax dégg naa ko léegi seen biir wax bañ ay at a ngi nii yi nga xam ne 1 million rek lañuy yóbbu te li ci ëpp mooy ñi ci bopp bi rek ñoo koy jëfe li tax nag ndaw ñi dugguñ ci maanaam nañ ko war a yëgee yëguñ ko daaw rek maa ngi ci wax ak sama cousin bi di El Hadj naan ko ginnaaw Kër Masamba yaa fay mag bu ñëwetee na nga woo say rak wax leen ko yëgal leen ko lañ ca war a def ñu def ko bu ko defee sa jëf day dugg suñu jëf day dugg sa biiri jëf waaw ginnaaw bi ma ko waxee mu rafetlu ko te nangu ko ba tax na suñ toll nii moom ginnaaw yàlla dogal ñëw ngeen jaar ngeen fi ngeen ci war a jaar lépp lu yoo xam ne mën nañ ko ci rek danañ ko ci def ba képp ko war a yëg rek nga yëg ko te ni ngeen ko defee ci famille ndax askan wi yaatu na yaatu goo xam ne buñ songee dara daanuñ ko rek ça veut dire que ñi ko war a yëg dañ ko yëgul waaye buñ ko jaaree fañ ko war a jaar lépp luñ ci bëgg mën naa am te ay gone ñooy wóyale ab liggéey bu ngeen ko jëlee ci mag ñi ba téye ko ba fii ngeen ci toll war ngeen a encadré xale yi nga xam ne dañoo nekk seen ginnaaw di seen i rak di seen i jarbaat ñoom ñu yëg ko nañ ko war a doxee ñu doxee ko mooy tax la ngeen ca bëgg ngeen mën koo am ndax ay gone ñooy wóyale ab liggéey waaw moo tax na incha allah rabbi comme que yëg nañ ko ñu ko sama papa waxee jox ñu ci ndigal ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekk samay mag nekk ca biir ngéew ñi nefi képp ku ko waree da nga ko yëg ma ci doon dolli ñu ko sama papa waxee léegi mooy cotisation yi nga xam ne dañ koy def jar nañu ko def annuel nit ku ne xam ne at mi ñaata nga war a joxe bu ko defee bu la neexee nga di ko joxe chaque weer bu la neexee bu at ma jotee nga joxe ko bu ñu ko defee noonu ba ñëpp def ko defal benn coordonnateur koo xam ne moo koy coordonné chaque weer mu mën koo laaj parce que mbir léegi da toll na foo xam ne nit ñi amatuñ temps di déglu groupe te nit ñi boo leen bàyyee rek ñu ne dégg rek dañuy toog dañuy bàyyee di ko waaye comme ni ngeen ko defee ba ñëw ci kër gi nii samp fi kenn kooku di ko coordonné su weer dee mu jël lam laaj ca kër ga yónnee ko ka nga xam ne moom lañ ko war a yónnee bu ngeen ko defee ci famille yëpp la ngeen ci bëgg den ko am waaye bu fekkee dañoo toog di xaar groupe WhatsApp yi nit ñi amatuñ temps wu dégg groupe WhatsApp yi waaye bu fekkee kenn ku ne am ngeen fa ndaw boo xam ne moom ngeen fa samp muy coordonné lu mel noonu la ngeen ci bëgg yaakaar naa suñu borom mën na ko def ba lépp na dana jàppandi bu ko defee ngeen waxtaanee ko ba xalaat ko ba tënk ko nga xam ne chaque weer bu ñu ko dajalee bu ñu ko yónnee élage ñu yónnee ko bu ñu ko yónnee duudi ñu yónnee ko ñu xam ne chaque weer kat nii bu weeree dee rek ma soññi ña ma war a soññ ne leen nag cotisation yi nga xam ne moo jëm ci daayira Matlabul Fawzayni nangam la chaque weer ku ci bëgg a sosoo ba jël ko ba nangu ne da nga ko joxe chaque weer ñu bind la ne chaque weer da nga joxe nangam bu dee junni la ñu xam ko bu dee ñaar téeméer la ñu xam ko bu dee ñaari junni ñu xam ko nga xam ne bu ñu jógee rek dañuy woyale ca liggéey ba waaye bu nga fekkee da ngeen a ñëw réunion rek ñu waxtaanee ko ngeen dem la fa nekkoon rek moo fay nekkaat te changement du am waaw comme que da ngeen a bëgg a innover ba mbir mi àgg foo xam ne leen ci bëgg den ko am kon bala ngeen fay jóge ngeen coordonné lu mel noonu kër gu ne ngeen xam ki ngeen fa samp mu mën a wóyale ab liggéey ba ka fa nekk di waajuram jàppale ko ca liggéey ba loolu rek laa ci am lu ma ci doon wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. soo ko dégloo dafa xër soo ko dégloo si discours am yi da ngay am impression ne dafa am manquement ci daayira bi yéen a ngi yeex ak yéen a ngi loolu xëraay rek moo tax mais man li ma gis si daayira bi avancement bu mag laa ci gis ndax bokkut ak yeneen daayira yi gis naa daayira yu ko ëpp foofu doole ëpp ko ay nit te liñ mënuñu ko waaw principe bi ni ko tërale woon nag looloo tax mu baax
mu suñu sas kenn montant mu suñu wax cotisation ku nekk nag su dee yow yaay comme ni ko Balla waxee su dee yow yaay njiit sa famille su la neexee nga def faay sax lu mu mën a def mais daayira bi moom duñ sas principe boobu la ñu waxoon duñ sas ndax soo ko suñu doon wax ay sas ak ay cotisation rek da nga forcer l'esprit waaw parce que ko nit ñi li am na ñoo ku ne li ngay joxe doo ko mën a wax sa kaw waaw 100 francs 1 million ci yem ay quelques nit a ko yore woon ñoo doon góorgóorlu ŋànk ko bay joxe ay millions ñetti quelques nit yooyu ko yoroon ñoo dem ba tabax mausolée bi juma nu mu tudd teen ba mu mot a 13 millions. su teen maam jaar koo ko wax sax da koy jaaxal def na ko 13 millions te ay nit a ko def te yëguñu ko parce que tamit mbir mi da ngay wax rek da ngay yéene mais Sëñ Tuubaa moo yeggale kenn mënul. da ngay yéene rek mais Sëñ Tuubaa moo yeggale ñi ko joxe sax xamuñu la wax joxe nañ ko man Mame Balla bi ma envoyé chiffre boobu damaa tiit man ko Mamadou Balla def na ci loolu mu ne def nañ ci loolu moo tax demandé woon naa ko dafa amul jot dana def résumé daayira kañ lañ ko sanc démb la ma wax kañ la ko sanc mu ne 2007 ou 2006 mu wax ma ko kañ lañ ko sanc bureau bi ak lan lañ njëkk a joxe ak lan lañ liggéey ba fi ñu toll ku ne xam ko nag ku nekk xam ko ñu jox ko jëwriñ yëpp ci famille yëpp ku ne xam ne lii la daayira bi liggéey suñ ko ak am na ay photo sax man les premières photos am na photo yu ma ci yoroon nag ci mu taxaay yooyu peut-être ak bu ma ànd ak sa papa ak bu ma ànd ak Assane yooyu yëpp ngi ci yooyu yëpp ñu xam ko mais bu ñuy wax man ñàkk jot ci liggéey yoonu Sëñ Tuubaa gëwuma ko ndax loolu rek la nam kenn amu jot li tax nga amuñ jot ak kenn tamit bu sori Maam Moor ma nekk États-Unis sori na cotisation du tardé benn yoon moo ko njëkk a joxe day moom day soññ sax Cheikh Thioune gaa ñu waxagul di gaa waxagul dara da nga koy def priorité man daayira mooy sama priorité man daf ma li tax ma bëgg ko dama ci sant yàlla yéen ñëpp xam ngeen ma wax bi ma nekk xale parce que bariwuma ko fu ma daan ànd ak samay mbokk yow gis nga xam nga ko ñi ma gën a nekk xarit ñi ma daan àndal tout le temps bokkuñu dara ban ma fay tudda doom di ma fa tudda ay kër di ma fa tudda loolu mais loolu su ma ko defoon ba dee su ma demee si yàlla lan la may wax yow ana say mbokk yàlla indi ma nag ba nga xam ne famille bi dafa ngeen daayira boo xam ne ay mbokk ci nekk ma mën ci liggéey man dama ci sant yàlla man du ma ci xaar kenn ki ma gën a jege muy Cheikh Thioune du ma ko ci xaar dana benn yoon laa ko koy wax de su joxewul man ma joxe dem sa bët ndax daayira bi diggante ñun la yàlla ak Sëñ Tuubaa kenn xaju si ku ne sa diggante ak Sëñ Tuubaa bàyyi xaju si maam xaju si kenn xaju si taalibe nga rek ñëpp ñoo ci yem kon nag farlu rek man maa ngi fàttaliku je pars sous son contrôle xale lan waaw Porokhane su jotoon sa mama Samba bool bi muy yore fi kenn attunu ko man naan fekk benn bis Assane ñëw Assane dafa yéex a ñëw sa mama Samba moo yenu bool bi ñu ngi nii xale la maa ngi fàttaliku loolu te boobu amoon na plus de 14 ans dafa yenu bool bi ndax booba Porokhane kenn buggul ku xaar Porokhane ndax yoon bi dafa metti poussière bi lay xaw a rey su Porokhane jotee sa kenn du gis ñëppay daw wéy da ñëpp way su no metti te fii la naan defee bool bu mag yóbbu ñëppay daw waaw moo tax du gis kenn moom nag daaw ci xaar kenn da ko daan yeenu dem toujours damay continuer di ko wax pambu dof wax jooju rek la ma sa wax dafa nekk sama bopp bi tout le temps ne ma daal coow li ma sàmba la moom ñu boole ci yoon wi toog na dëgg wax bi yëpp ma sàmba la ba muy départ c'était pas évident ñëpp xam nañ ko il n'est pas né murit sama ma sàmba départ wul murit da ko dégg rek lu wax rek mu dem fa waaw yóbbaale ay sëram waaw man boo nuyu na woon man mooy sama référence sama mama Samba mooy sama référence yàlla mu dimbali ba nga xam ne li ma mën ci alxuraan quelques saar yooyu moo ma ko jàngal yàlla dafa def ne li ma tëju la ma jàngaloon mënu ma cee yokku dara man ak bas fii waaw moom sama référence waaw ku moo tax tamit du jot gi mais benn yoon bu fi ñëwee Assane yaa fi mag damaa bëgg ngay waxtaan ak xale yi sa mama Samba ndax ku am lu mel da nga koy tiitaroo te yaa fi mag waaw ma Samba rek mooy sa maam rek doyul
xale yi il faut ñu xam ku Massamba moo kan mooy Massamba ñu am bañ-bañ ñu am lu ñuy jomb ñu am bañ-bañ lu ñuy jomb ndax sa Massamba dara gi koy waaw dana koy wax sama papa nee na ma sëñ Bassirou da koo woo ne ko Massamba damaa bëgg su ma la woowee fii nga bàyyi taalibe ga fee ma bàyyi sëriñ bi fii ndax sa xel doy na ma sama papa ma ko wax sama papa booba mi ngi ci daara ji ndax sama papa sama nijaayam mi ngi ci daara ji moo fekk loolu sama diggante sama Massamba yoon yu bari sama papa ko doon dox waaw kooku nag il faut ñu ciy wax ndax tam daayira bi loolu la jëriñ nga dund daayira bi du cotiser rek yóbbu de daayira bi da ngeen ne famille bi ak liggéey Sëñ Tuubaa nan waxtaan nag suñu waajur yu baax yi ndax duñ koo am ku am lu baax danga koy waxtaanee nit ñi xam ko ndax on a l'habitude de dire que on est dans un pays où il y a pas de repères c'est pas vrai on a des repères yoo ko tu ne cherches pas tes repères mais on a des repères ku am lu baax soo ko xoolu doo repère la nga gis kër nit di kërëb fii nga ko xool di ko kii billaahi yaa ko gënoo ko juddu da nga koo gën ci maam yi ak ay jikko loolu laa bëggoon ñu wax ci. fàttali nañu sunu bopp nag bu baax ndax jamono day fëkk nit ba nga am lu bari loo xam ne sa xel da koy fay kon loolu mu dugg wax ko ci sunu maam Massamba ak fi mu féete woon ci yoon wi féete ko ci bokk gi yar nañu di ko waxtaane booy waxtaan da ngay waxtaan ci li nga xam waaye li nga xam ne moom nga nàmp ñu nàmpatal la ci joxoñ la ci fan la joxoñ da ngay xool bul xool baaraam bi xoolal fan la joxoñ kon fa tabaarakallaahu ku am lu mel nii nag war a am pësteef bu baax a baax yokkaat sa taxawaay loolu moom laa laaj cuun jëwriñ ji wax léegi ñoo ngi jox kàddu gi sunu baay Omar Malle Mbuub moom mi nga xam ne mooy coordinateur tey ci sama kër maam Ibra Faati Mbuub sama baay Galas moo ko jox ndigal li kon ñoo bokk teewlu ko. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant xaadimal Mustafa bu baax tey ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla yàggal ko fi te wéral ko kattanal ko te dëgëral ko ba naalam yu rëy yi mu naal fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuuba liggéeyal ko lislaam mbàggale kook sagoom tànd kook taalibe yëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke borom Tuuba waaw man de kaddu yi ma ci yëkkati sax ci kaddu ndigal la waaye man awma ci kaddu waaye suma baay Omar Malle Mbuub moo ma ne ma ci wàllu kàddoom ma yëkkati ko ci sas bu rëy bi nga xam ne moom lañ ko sas te mu jëm ci njabootu Ibra mu yëkkati woon ma ci kàddu pour ma wax ci kon Baye Omar mi boo koy xool ci sama njabootu maam Ibra Faati moo ci gën a tuuti mooy ku ci mujjee judd waaye ab taxawaayam ab dayoom ak jubam ak pasteefam moom rek la taxawee ci biir bokk gi li Ibra meññi ba nga xam ne lu xew ci barab bi ak lu mu mën a doon moom moo koy jiite ci jiitin woo xam ne bu rafet a rafet la koy defee akub pasteef akub dogu kon bu ñu yàlla dimbalee ba mu nekk ci loolu ñu jël loolu lépp njaboot gi ci daayira bi yëkkati ko jox ko mu taxawa ko kon mu ngi wax ne képp koo xam ne moom la bokkal Ibra muy njaboot gi ñëpp nañu jaajuwaat taxawaat amaat pasteef dolliwaat pasteef yi nga xam ne suñu yëkkatee dara rek loo xam ne dafa war a jëm ci daayira sët yi ñu am ci taxawaay ñëpp nag bàyyiwul kenn ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk te doon njabootu Ibra Faati te seeni njaboot ne fi boo xoolee ci kër gi ak këru Alaaji Balla ngi fi kër Abdou Faati ngi fi kër sama baay Cheikh Dia ngi fi sama kër baay Amdé ngi fi ñooñu ñëpp ci biir njabootu Ibra lañu nekk ñu wax leen dana leen woote waxtaan ak ñoom bu ko defee man mii ci boppam di doomam danaa ànd ak moom liggéey bi ba mu mat sëkk ba li mu ci bëgg muy ndam li mu mën ko ci am danaa nekk ci ginnaawam di ci dox
fu mu mën a dem fa ma dem fa bu tànkam diisee ma doxal ko lépp loo xam ne war naa ko dox su ma ñëwee rendre ko compte nam ko bëggee ma mën ko am ndax ñu mën cee jëlee njariñ ak tawfeex loolu daal mooy kaddu gi ngeen baal ñu wax wasalaam. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin barke borom Tuuba. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar